kon alhamdulilah ñu del si ñëw ci xaaj bu mujj bi nag nga xam ne ci la ñuy waxee lu jëm ci wane ne jaamu yàlla dafa englobe dundu doomu aadama bi yépp bàyyiwu ci dara wane itam ne jaamu yàlla dafa ànd ak pay ëllëg loolu nag bu ñu ko waxee ba pare insha allah daal di ñëw nag ci li nga xam ne ci la ñuy xitaamee ci la ñuy conclure tëjee waxtaan wi al ibadatu shamilatun li jamii madahiri xayaati l insaan yàlla bu mu bindee doomu aadama rek ngir mu jaamu ko ca doomu aadama waroon jël dundam gi yépp def ko muy jaamu yàlla ndax looloo tax ñu bind ko comme looloo tax ñu bind ko dundam gi yépp moom doomu aadama dundam gi yépp daf ko war a jël def ko muy jaamu yàlla jéegu bu mu séq wala kàddu bu mu wax wala lu mu mën def war a nekk jaamu yàlla yàlla ngi wax subhanahu wa taala waxee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko neel qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin loolu yàlla wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci suratu an'am 162 ba 163 ne ko neel samay julli samay jaamu yàlla yi nga xam ne dama koy def comme lu mel ni rey yu demee noonu sama dund yépp ak sama faatu yépp jox naa ko yàlla lillahi rabbil alamin yàlla ko moom yépp kon lu des sa dund ak sa dee yëpp boo ko joxee yàlla dara desu ci moo tax jullit bi lépp lu muy def rek buy lekk tàmbali wax bismillah di lekk di xelaat ci ñam bi ko yàlla wërsëgal mu pare lekk sant yàlla ñu bindal ko ci tiyaabu buy sëy ak soxnaam naka noonu ñu bindal ko ci tiyaabu lépp lu muy def ci kër gi ci lu baax dafa ci bindal ko ci tiyaabu bu génnee di dem ca li ko tax a jóg lu baax lay doxi séewu jéegu mu séqi ñu bindal ko ci tiyaabu demit kon lu des kon li muy tekki mooy que dundu doomu adama bi yëpp ay yëngutoom ak dalam yëpp ay jaamu yàlla la war doon mu ne ko sama dund ak sama dee yëpp yaa ko moom yow yàlla laa sharika lahu amul kenn kuñ koy bokkaaleel moom yàlla loolu nag lañ ma digal man yonent bi sallallahu alayhi wasallam te itam man maay njëlbeenu mboolem ñi womatu yëpp jëm ci yàlla kon lii la yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bu ko waxee yonent bi li muy tekki mooy que wax nañu ko ñun tam julli ñëpp loolu tax na ba lépp lu jaam bi def dañ ko ci bindal benn ñu bindal ko ci yool wala ñu bindal ko ci bàkkaar benn ñu yool ko ci wala ñu dugal ko ci selon li mu def moo tax ñi ma doon wax sànq ci suñu mbokk yenn politiciens yi naan wax politique yeggul àllaaxira fii la yem lu la neex nga def ci bokkul ak li diine wax de diine moom lépp loo def ci lu baax ak domaine boo ko mën a defee ñu bindal la ci yool bu dee safaan bala ñu dugal ci ëllëg wala bu ñu ko dumaalul fii sax parce que yàlla léeg-léeg bu la xaaree sax àllaaxira fii lay dumaa d'abord balaa mu yegg àllaaxira mu ne loolu yëpp nag mu ngi aju ci yéene bu ñu ciy am rek lépp looy def yéene ba bu rafetee bu sellee bu baaxee bu boobaa dañ la koy bindal yool dañ la koy bindal ak jaamu yàlla ndax li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne innamal a'malu binniyat wa innama li kulli imrin ma nawa jëf yëpp ñu ngi aju ci seen yéene ku nekk li nga yéene nag loolu ngay am al ibadatu wal jaza jaamu yàlla ak pay yàlla ñuy wax ci alquran nekk lu waay jëf mu tuuti mu bari dañ ko fay ëllëg moom lay wax subhanahu wa taala baada a'uuzu billahi min ashaytaani rajim man amila sayyi'atan fala yujza illa mislaha man amila sayyi'atan fala yujza illa mislaha wa man amila salihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'minun fa ulaika yadkhuluna aljannata
yurzaquuna fiha bi gayri hisaab. sadaqallahu al-azim. mu ne képp ku jëf ab ñaawteef daañ la fay lu yem li nga jëf ci ñaawteef. ku jëf ñaawteef nu mu mën a mel daañ la fay ñaawteef boobu daañ la ko fay. waaye képp koo xam ne nag def nga yiw moo xam góor nga wala jigéen ca fekk nga gëm yàlla, parce que itam nag fondement wu jëf yu baax foog mu nekk yiw, foog mu nekk gëm yàlla lal ko. moo tax da nga gis actuellement ci jamono am ñoo xam ne gëmuñu yàlla wala gëmuñu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, gëmuñu lislaam, am ay fondation di ci jëf-jëf ju baax, di ci dimbale ju ñi wala ci dimbale doomu aadama yi, mais duñ ci am dara. bi leen ci sante fii ci àdduna bi jeex na, ndaxte yàlla moo wax ne wa huwa mu'minun ala foog fondement wu loolu jëf ju baax jooju ngay def pour ñu fay la ci ëllëg ala foog nga nekk ko ku gëm yàlla, maanaam ku gëm Seydina Muhammad. mu ne fa ulaayka ñooñu yadxuluuna aljannata ñooy dugg aljana ëllëg, yurzaquuna fiha bi xayri hisaab, moom ñoom lañ leen di wërsëgal foofu ci aljana loo xam ne amul dayo, amul àpp, amul lu mu yem. am nañ yàlla boole ñu ci ñooñu. mu waxaat moom yàlla feneen ne an laa taziru waaziratun wizra uxra wa an laysa lil insani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura summa yujzaahu al jazaa al awfa wa najmi aya 38 ba 41. yàlla ne amul benn kenn ku yenul kenn bakkaaram, ku def sa bakkaar fii ëllëg yaa ko yenul sa bopp. maanaam kenn muy garanti ëllëg suba alaxira ne diwkat bon sama partenaire woon sama nangam la woon defoon na bakkaar sàngam maa ko yenul, déedéet. ba ku nekk bakkaar ba nga def yaa ko yenul sa bopp. ci itam doomu aadama li mu jëf rek lañ koy fay, li mu jëf rek lay am. kenn du jëf lu baax ñu fayal lu bon, waaye kenn du jëf lu bon itam ñu fayal lu baax. waaye itam ci li muy jëf nag dañ ko gis, dañ ko won ëllëg, maanaam daañ dem ba comptabiliser ko ëllëg teg lépp ci kanamam fay ko nag payoor goo xam ne payoor gu mat sëkk lay doon, du manqué dara. li mu jëfoon rek lañ koy fayal. kon loolu moo doon li nga xam ne tënkoon nañ ko bëggee ko waxtaanee. léegi nag ci tënk waxtaan wi, maanaam conclure ko, ñu doon waxtaanee ci notion de ibada ci l'islam, mafhumul ibada fi l'islam. kon dégg xamee nañ ci li ñuy dégg fii ne jaamu yàlla dafa matale mboolem mbindaafoon yépp, amul kenn ku ci génn. mbindaafoon yi nga xamee ne ay doomu aadama lañ wala ay jinne lañ wala du ñu sax ay inanimé, maanaam ay objet inanimé lañ, ñépp ci lañ bokk. garab yi yeeg yépp dañuy dugg ci jaamu yàlla googu. loolu itam gis nañ ko ci aaya yi ñu yàlla wax. ca doomu aadama itam jaamu yàllaam mboolem jëfam yépp ay yëngatoom ak dalam yépp itam dafay dugg ci cadre boobu. waaye itam yàlla gis nañ itam yàlla kenn du ko jaamu lu mooy li mu tëral boppam, li mu teg ci sharia, li mu tëral rëdd rek lañ koy jaamu moom yàlla. kenn du inventé sa mbir ay say loi bopp wala say tëralinu bopp ne da nga ciy jaamoo yàlla, déedéet. da ngay fekk li yàlla tëral jaarale ko ci yonentam bi nga jaar ci pour jaamu ko, waaye kenn du jaamoo yàlla ci ni la neexee. te itam ak jaamu yàlla dafa war a nekk xaalisatan li wajhihi, dara bañ koo rax. war a nekk jaamu yàlla goo xam ne yàlla rek moo tax nga koy def. li ngay def seetuloo ma ci ma dàmba, seetuloo ci ma demba, seetuloo ma ci ma sàmba, yàlla rek moo tax nga koy def. yaa ngi def lu baax lii bëggoo ñu sant la ci bëgg lañ ci, mais boo seetlu suñu jamono ji ku dimbalaat sax da ngay dem fa fexe ba télé bi ñëw, oo télé bi ba mu ñëw, gars yi oo journaliste yi ñu filmer la ngay doorewu joxe li ngay joxe. bu télé teewul nga joxe ay fukki dërëm ak ñaar fukk, bu télé teewul na nga génne ay millions wala nangam joxe. loolu nag boobaa yàlla taxatut. waaw yàlla moom boo koy defal da nga koy defal rek, jëf ji ngay def ngir yàlla da nga koy def ngir yàlla rek. booy julli ngir yàlla, booy woor ngir yàlla, booy saraxee ngir yàlla, booy jiite nit ñi jiite leen ngir yàlla, jaara leen ci yoon. laa li gharadin dunyawiyyin wa ukhrawiyyin, boo ci ut àdduna boo ci ut alaxira. jaamu yàlla dëgg doo ci ut àdduna doo ci ut alaxira.
gis nga même jaamu yàlla di ut aljana sax baax na de waaye jaamu yàlla commerce la jaamu yàlla parce que bëgg la dem safara ragal safara baax na de waaye commerce ngay def parce que da nga bëgg da ngaa ragal safara moo tax nga koy jaam bu taxuloon safara doo jaam aljana nga bëgg moo tax ngay jaam bu taxuloon aljana doo jaam or que da nga war a jaamu yàlla aljana am na wala amul yëpp da nga war a jaamu yàlla rek parce que yàlla dafa yow ñu jaamu ko safara ak aljana yëpp ay mbindeef lañ comme yow kon bul jaamu yàlla ngir ñaar ñooñu waaye jaamu yàlla ngir nañ yàlla mooy yàlla dañ ko war a jaam moom la yàlla di wax ne baada auzu billahi min ashaytan rajim wa ma umiru illa li yaabudu llaha muxlisina lahu diin diggaluñ leen du moo ñuy jaamu yàlla ca sellal njaam nga ba dara du ko rax ixlaas nag sellal mënul nekk lu mooy ci jaam boo xam ne sell na ci bokkaale gis nga ku génnul ci bokkaale ku fexul ba génn ci bokkaale ba dem ba xam yàlla ba am tawhiid mën loo jaamu yàlla gu sell googu muy wax moo tax ñun ñëpp war nañu fexe ba suñu kiiraay gi dox suñu xijaab bi dox ba mënuñu kennal yàlla xijaab boobu ñu fexe mu dëñ boo gisee ñun ñu topp Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu du dara lu muy lool rek walilahi alhamdu ñoo ngi sant yàlla bu baax waxuma ne moom rek la de moom mooy dindi kiiraay du ma wax loolu parce que loolu bu boobaa dafay nekk xatal lu yaatu waaye ñun li ñu xam ne moom daal moo ñu dindi suñu kiiraay ba ñu xam la ilaha illallah ci dëgg-dëgg lu muy tekki bu ñu dund ko mos ko xam ko ndax damay wax léeg-léeg ne dégg ñu naan la lem dafa neex wala nga liir ko ci ay këyit ñu naan la lem dafa neex te mosloo gis lem mosloo mos lem lu tax nga xam lem mukk waaye bu ñu la indilee lem ba tegal la ko nga jël kii kuddu tànk ci lem gi ñam ko mu saf boobaa da nga xam lu lem di saf waaye yàlla itam noonu la xam yàlla ci téere yi am na xam yàlla ci dégg ñu koy waxtaane am na waaye xam yàlla ci dund ko nag alors boobaa loolu mooy nag génn set wecc ci bokkaale génn ci kiiraay yi ca fa di daal alhamdulilah ñu ngi ci gërëmee Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu xam ne mooy borom fayda bi moom la yàlla jaarale loolu ci moom yàlla itam baaxee ñu bañ ànd ak moom ci loolu kon fa di daal alhamdulilah ñoo ngi sant yàlla ci loolu kon di ñaan yàlla dindi ñu ñëpp suñuy kiiraay bañ nekk ay aarifina yu mag nekk ay jaamu yàlla yu muxlisin yoo xam ne yu sellal lañ yu jaay sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du ñu jeexal mukk nag lu mooy ne daa ñaan yàlla ci guddi gi nga xam ne mooy guddik laylatul qadr daan ci yàlla mu teggil ñu mbas mi nga xam ne moo lëmbi adduna bi mu musal ci mbooleem jullit ñëpp musal ci mbooleem doomu aadama yëpp teggil ko xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla musal ci suñu réew ñi nga xam ne dal na leen dana yàlla teggil leen ko ci musal leen ci ñi nga xam ne dalagu leen yal na yàlla fegal leen ko ci musal leen ci di jaay sidna Muhammad sallallahu alayhi wasallam yàlla nañ ko teewe déwén yu bare koor gi nga xam ne ci la ñuy waaj a génn lépp lu mu ëmb ci ngeen yàlla defal ñu ko dañ ko mën ñu teewe déwén yu bare ak suñu kilifa yépp di jaay sallallahu alayhi wasallam yal na yàlla def koom ci àdduna bi def ko ci suñu réew def ko ci mboolem réewu jullit yépp yal na yàlla dëppale xol yi ci Sénégal boole ñëpp àndoo ci biñ corona bii buñ ci génnee yal na yàlla def ñëpp dellu ci yàlla tuub sax ci siraatul mustaqim ku nekk ak poste ba nga mën a yore ak responsable ba nga mën a yor nga gis na nga ci daan doxal naka su dul noonu nga soppi jaar ci li yàlla gërëm loolu day bu ñu ko defee yaakaar naa ne yërmande yàlla dina wàcc ci kaw dañu wàcc si ñun mbaaxam itam ñu wàcc ndimbalam itam dina wàcc ci ñun yal na yàlla defal ñu ko bi jaay si naam sallam wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin li ci jub ci yàlla la waaye lépp loo xam ne safaan la nag ci man mii la kon ñoo ngi gërëm ñëpp di ndokkeel ñëpp wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah kon alhamdulilah léegi ñu tëj jataay bi ci ñaan ni ñu ko daan defee at mu jot te alhamdulilah ren dajewuñu waaye mbokk taalibe yi def nañ ak ay dog yu bare ci salaatul fatihi def nañ ay kaamil aussi yoo xam ne wàcce nañ fi ay kaamil def ay salaatul fatihi yu bari def ay latif def itam ay hasbunallahu wa ni'mal wakil def itam ay ya salaamu ci lim yu bare kon nag ñu ñaan yàlla nangu ñu yépp
te yëpp itam def nañ ko hadiya yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan yàlla nangul ñu ko defal ñu ko muy yiw dunyan wa uxran bismillah kon ñu bokk def ñaan a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر عظيم اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن وليس دونك شيء فكلنا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن ولا نصر أنت مولانا فنعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نسألك بفاتحية الفاتحة فتح التام وبخاتمية الخاتم حسن الختام ونسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا من علم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا من علم ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل ونسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والآخرة اللهم إنا نسألك رضاك ورضا نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ورضا الأشياخ ورضا الوالدين اللهم اجعل ما نحب فيما تحب اللهم اجعل في اختيارنا ولا تجعل إلا عليك ترنا يا ربنا يا خالق العوالم هل بيننا وبين كل ظالم واجزل كل من إلينا أحسنا وجازنا جزل لنا اللهم فرج الجهد الجول واكشفنا من البلاء ما يكشف خير اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا منك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا نورا ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا ظلمنا أنفسنا ولم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين ربنا آتنا منك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وحاضرنا وغائبنا وطاعنا وعاصينا آمين يا رب العالمين بجاه سيد الوجود وعلم الشهود سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ورحمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما وقنا صراط قبل أقوال هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار العظيم اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا صراط قبل أقوال هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار العظيم اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما صراط قبل أقوال هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله إن شاء الله